waaye nu jëme ci jëmm joo xam ne fàttali ko day lu jaadu. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Mama Amar xalifa Serigne May jaar ci jëwriñam Serigne Cheikh Amar wàcc ba ci njabootu Serigne May Amar gi yëpp ñu am mbégte nag di jël kaddu di indi ay leeral ngir lu jëm ci comité d'organisation parce que dañu tànn en tant que président commission d'organisation ñu yor li nga xam ne mooy organisation màggalu Alaaji Serigne May Amar gi li ñuy def dañuy sant yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu kàttanal may nu wér ba bis bi ñi nga xam ne ni lañ ko waaje woon muy préparatif yëpp def nañ ba tey jii ñi ngi ci digg bis bi ndax li ci ëppoon solo muy bernde yi fi mu ne nii jàll nañ kon nag mel ne ne bu mu fekkee ne damay répondre ci question bi nga xam ne moom moo posé li ñu dëgmal nag mooy li ëpp solo ci bis bi te mooy cérémonie officielle bi cérémonie officielle boobu ci lañ nekk ci waajtaay yi fi mu ne nii daayira yi waroon a ñëw yëpp ñëw nañ fépp partout dans le Sénégal foofu daayira nekk rek boo xam ne da ngaa bokk ci njabootu Alaaji Serigne May Amar ñëw nga dalal nañ la ziyaare nga sëriñ bi jox nga ko sa addiya ñaanal na la yóbbu na la fa nga xam ne tamit mooy sab dal ba bernde yi fekk na la fa kon nag li ci des mooy ñu waajal li nga xam ne mu ëpp solo ci bis bi te mooy cérémonie officielle bi cérémonie officielle boobu nag ni ñu ko jàppee woon mooy rek dañoo wax ne à partir de 17h incha allah bu sëñ bi jullee takkusaan ba pare dana dugg ci baas bi ànd ak mbokk yi ànd ak xarit yi ànd ak naataangoo yi ànd ak taalibe yi ànd ak njabootu Cheikhul Khadim gi ngir fas yéene jàllale ci mbooloo mi message bi nga xam ne moom la leen waajal moom Serigne Mama ni mi nekk xam na ne nekk nañ ci jamono yoo xam ne réew mi bari na ay rëq-rëq réew mi bari na coow jàmm xaw na fee jafe moom nag tey jii thème bi nga xam ne moom la choisir pour màggal gi benn thème la tey jii muy asalaam muy jàmm te mu màggal gi kon nañ xam ne mooy jàmm la Serigne bi woote ginnaaw ñaan yi nga xam ne moom réserver na ko jàmbaar ju mag jooju di Alaaji Serigne May Amar réserver ko Cheikh Ibrahima Dior seen maam ja waaye réserver ko mboolem ku leen jiitu ji ca barsax Serigne bi nag ren dafa tànn ab thème bu am importance thème bi mooy asalaam muy la paix kon nag nañ jàpp ne màggalu Serigne May Amar édition 2023 thème bi nga xam ne moom la Serigne bi choisir mooy thème bi mooy asalaam di la paix di jàmm ndax jàmm ci la lépp xew ci la lépp xaj ndax Serigne Ba Xaadimu Rasuul dana wax ne jàmm kat gisut lu ko gën àdduna gisut lu ko gën àllaaxira di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi wér di ñaanal xalifa Serigne May Amar Serigne Mama suñu borom yàggal ko fi ba naa leen Serigne bi naaloon yëpp mu mottali ko waaye ñu jéggalu kàddu yi nag ci ndax dama ànd ak samay kilifa muy Cheikh Mouhamadul Fadal comme ni nga ko waxee sëñ Cheikh ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom sëñ Aliou ak sëñ Abdou Lahad kon bu ma yëkkatee kàddu ci seen kanam rek xam naa day kàddu ndigal waaye ñu ngi koy jéggul waaye ñoom ñu ngi wane seen mbégte ci bis bii nga xam ne seen bisu waajur la seen bisu sëriñ la muy sëriñ May Amar te kenn ku ne xamoon sëñ May Amar muy nitu yàlla la woon koo xam ne loolu moom yaakaar naa ni diggante Mbàkke ak Touba wala Sénégal leer na ñëpp mu diggante Mbàkke ak Touba jëmm la woon joo xam ni abid la woon jaamukatu yàlla la woon te taalibe la woon taalibe Cheikhul Khadim radiyallahu anhu loon bu jeex tàkk ci sëñ Touba mu amoon taw feex it ñu tuddee ko sëñ Touba waaye it muy liggéey bu mag ndax di leen gërëm sëñ May Amar mii sëñ Touba la ko bàyyam tudde yaayam nag daa tudd ma ñu ko daatal ci tur yaayam waaye borom Touba la ko bàyyam joxoon muy def fa yu yéeme da daa dikk ne ku ma dem Mbakke damaa jàng alxuraan ñu naa fexe ba ma ne borom Touba daan ni bëri yëkkati kenn alxuraan ne ko xoolal mu xool mu jàng kafe ci gémmiñam mais su ma wanaa su demee ne glace lañu xëcc muy sàngal taal mais baa jógee damay tàmbalee baqar di tari banaas te mënul ni kenn mu ko jàng kon loolu ko sëñ Touba defal sëñ Touba woo na ko yëkkati def ko ne cër bi la borom Touba defal loo neex def bu ëllëgee ak fii ci àdduna dina faal tellement la telam kon sëñ mi amoon na ak may
di ngeen dikkee ànd ak seen yéene ànd ak seen xol ñëw ci magal bi nga xam moom lañ koy defal suñu xol sedd na ci biir ci yéen day ñaan xam bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di ñaanal di leen yëgal bis bi ñuy fàttaliku muy bisub sëñ May Amar ki tax ñu koy fàttaliku jëmm la joo xam ne nii jëmm la joo xam ne nii ku gëm yàlla la ku mën a jaamu yàlla la ku baaxoon la koo xam ne nii ku soppoon sun borom bi tabaraka wa taala la xamu doon lu dul jaamu yàlla dégg ndigal sëriñ bi topp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku baax ku laabir di dimbali jaam ñi mbindeef yi nag leen di dimbali rek moom ku ñëw boo lottee wala nga feebar lu man ci yow dana ko def ca du la laaj dara koo xam ne nii jëm joo xam ne ñàkk nañ koo xam ne nii di ko baax a baax la moo tax ñu di ko fàttaliku nag bis bu ñëwee rek ñu di ko fàttaliku ngir ñu mën a roy ci moom li tax nag ñu di ko fàttaliku ñu gën a roy ci moom jikkoom ya ak tedd ngaam nga ak baaxam nga moo tax ñu di ko fàttaliku ngir ñu mën koo roy ba nga xamee ni fa mu jaaroon rek dañ fay jaar ndax yàlla dimbali nu nit xéewalal ñu defal ñu tawféex kon daal yéen waa télé bi waa site internet bi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen ñaanal yéen it seen yëf yi yokku jëm kanam bi jaay xaadimal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam son xol sedd na waa ji daal ñuy fàttaliku moom wax ci suñuy làmmiñ lottu na xol rek moo xam li nekk ci moom waaye tudd ko ci sunu làmmiñ lottu na la gimiñ gi mënu koo génne làmmiñ wi lottu na liñ ci xam daal mooy ak baax dib jullit jaamu yàlla mën a dimbali jullit ñëpp nag dimbali ñëpp la daan dimbali ba bàyyiwul kii xaajewul xaaj ak seen ñëpp la daan dimbali yërëmoon ñëpp rek képp ku di jullit xameewul ak doomam ak ku dul doomam képp ku di jullit boo ñëwee ci moom boo ko waxee sa aajo dana la ci dimbali soo ko waxee sa tawat dana la ko saafaraal ci yàlla rek tax ca du ci laaj dara yàlla rek a tax kon nag ñoo ngi jéem a sàkku ci moom ak roy ñu di ko mën a roy yàlla defal ñu nungul ñu ko royam googee ñu nekk ci ba keroog ñu koy fekki rek loolu daal lañ doon sànni ay kàddu ñu ngi leen di jéggalu nag di leen baax di leen ñaanal yéen ak yëkkati ko ak kawe rek ba ngeen gën a kawe jërëjëf. duñ ko jege sax ba di ko def kon noo ngi koy ñaanal moom it moom Serigne Mame Amar sa borom yàggal ko fi mu yàgg a jiitu ñu yàgg a topp ci moom ba mu téye liggéey bi ginnaaw bi nga xam ni magam ju baax ja yàlla na ko sa borom dolli leer Serigne Mame Goumba Amar ba mu wutoo sëñ May mu nekk feek nun di doxal di def lu baax di wax lu baax lépp loo xam ne yoonu murit laaj na ko ci ak taalibe sëñ maam jiitu na woonu ñu topp ci moom ba ni ko sa borom bu wooyee tey jii nag rakkam jii di sëñ maam ma wuutu ko téye liggéey bi nuyu ñu nekk ci wetam di ko déglu parce que yéene jàppale rek nag lay wone daal ak taalibeem lay wone noonu la xaritoo woon ak mbàkke yu bari daal mu nekkoon fay digal sëñ Mourtala tudde na ko doom sëñ Abdul Xaadir gis nga ko daana jógee fii ci Touba jëm ci këram gële ca Mbàkke xewar waaye lu bari saa bu ma sànde day jaar ci sëñ bi am na bis nag mu jaar fa fekk sëñ bi toog daa ñëw ni ko sëñ bi tey damaa ñëwoon ngir nga wax ma li nga xam ci sa baay sëñ bi dañu ñoo ket ànd ak moom dugg ca biir néeg ba ñoom nag ñoo xam lañ fa wax nes tuuti mu génnaat waaye ñaare saa bu fa jaaree dana fa bàyyi sarbet wala kurus wala loo xam daal sëñ bi dana ko di barkee loolu lii ci digganteem ak sëñ Abdou Khadir boo ko doon topp daal sëriñ sépp la am leen teewloon kon bisam tey mën naa ëpp lii buñ ko wootee war naa mën a ëpp lii fuuf ndax moom moo ko liggéey ci xolam moo ko liggéey ci jikkoom moo ko liggéey ci ngoram ànd ak ñëpp ànd ak bokk yëpp yor ak njabootam nekk ab taalibe ànd ak sëriñ sépp tey jiitu ca kanam nag yor ay taalibe doon leen lijjanti kenn ku ci ne man mii mas na maa ñëw fi moom di waxtaan ak moom mu ni ma mu niiru ma ni ko mu ne xanaa xamoo ni dama jëlele sama doom waaye sama taalibe fu mu nekk ti jub maa ngi ci wetam yàlla xam na ni loolu mas na ma koo wax kon mi ngi doon fuglu taalibe yi di leen teg ci yoon waaye di fuglu boppam di teg yoonam ci teg boppam ci taalibe waaye nun ñiin mu di ñu jàngale ak taalibe danaa fi nettali tuuti nag
loo xam ne man la ko defoon maag sëñ Abdou Amar sama mag daa ñëw ca daara ja fekk ñu fa nes tuuti mu woolu nu ñu ñëw mu ni Abdou ana Muniru mu ni ko wane ana Abdou ni ko maa ngi ni mu dem leen defarute damaa bëgg a ànd ak yéen dem Mbàkke mais ñu it ñu daal dem xëppoo ndox daal di gaaw sol sunu bu ngir yàkkamti biñ ñëwee taxaw ci wetu oto bi nes tuuti mu génn ni dem leen doxali ma ne ñuy maag Abdou ñuy dox te diggante daara ja ak Mbàkke 20 kilomètres la bi mu déparé ñun fekk na xaw nañoo sori tuuti nes tuuti ñu dégg riirum oto bi ñu daal di taxaw ba jekk defee na sëñ bi dañuy yóbbaale sëñ bi mu agsee ci noonu oto bi des nay place waaye Baye Balla bi mu àndaloon ci ginnaaw moo ni nu seen bàyyi nee na ngeen fekk ko Mbàkke noonu la ñu rombee rek jàll dem Mbàkke nun nu topp ko dox 20 kilomètres kon daf na di wax ni bis bii nga xam ni moom la ñuy fàttaliku sunu wayjur wa di alhaaji Serigne May Amar di taalibeb Serigne Touba bokk ca tamit boole ci tamit ñu tuddee ko ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di ci ñaan sunu borom lépp lu ñu fi ñaan yàlla jotale ko ci ñaan yooyu damay wax ni sunu wayjur wa alhaaji Serigne May Amar wàccoo na ak ñun wàccoo na ak njabootam ndax kenn ku ci nekk yar na la ci lislaam teg la ciw yoon ba tey ji royuwaay nga yor sa njaboot yor say taalibe kenn ku ci nekk nga teg leen ci siraatal mustaqim kon moo tax ma ne wàccoo na ak ñun kon bis bi dañ koo taxawal di ko ci ñaanal di ko ci fàttaliku ndax fàttaliku dafa am solo ci jullit sunu borom moo nañu wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin kon tey buñ kiy fàttaliku sëriñ bi dañuy ñaan lépp luñ ko fi ñaanal rek yàlla jotale ko ca ndax teg nañu ci yoonu lislaam yer ñu ci siraatal mustaqim kon tey jii buñ koy fàttaliku mbooleem dëkkandoo yi taalibe yi doom yi jarbaat yi ak wëllëre yi ñëpp teew fi ku gis bis bi xam ni alaaji Sëriñ May Amar la mu waroon a liggéey na ko ndax dal na xel ca yaakaar naa ni mbooleem mu njabootam tey jii ci njiital sëriñ Mame Amar mi nga xam ne mooy xalifa bi di profité di ci ñaanal nag sëriñ Mame Goumba Amar ma nga xam ni moo njëkk a tàmbali lii ci ngën génn na mu rafete ba tey jii yàlla dogal li mu dogal ci moom ba tey jii alaaji sëriñ Mame Amar nekk ab xalifaam mboolem ay rakkam nekk ci ginnaawam ñu jàppandoo àndandoo di taxawu bis bi di ñaan sunu borom yàlla jotale ko ci ñaan yi te yàlla may ñu yàgg koo taxawu kon ñi ngi lay sant yow tamit bu baax a baax di la gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. leen ziyaare bu baax a baax di ñaan suñu borom yàlla na fas seeni aajo dina wax ne seen teewaay am na solo te li leen fi indi moo fi indi ñëpp muy jënn jëmm joo xam ne dafa jaamu yàlla te jaare ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yàlla gërëm ko waaye mu liggéeyal Cheikhul Khadim ba Cheikhul Khadim gërëm ko muy royukaay boo xam ne képp ku bëgg a wax ci moom da nga wax ci ak mbaax xeeti mbaax yëpp di nga wax ci biyar ku wax ci moom di nga wax ci sutura da nga wax ci jàmm di nga wax ci teraanga di nga wax ci lépp lu baax liggéeyam bu réy boobu nag tax na ñëpp ñeewante ak demam képp comme ci mën a doon boo amee ku mel noonu ba xëy tàggoog moom di nga xam ne ñàkk nga lu rëy waaye rek ñu daje ngir fàttaliku ko moom nag du ko nuy jooy tey di bisub jooy du bisub naqar ci noonu waaye bisub cant la bisub mbégte la ndax ab jaamub yàlla bu yàlla liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm ko mu jaar ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéeyal Cheikh Xaadim ba am gërëmam yaakaar naa ne bis bi nga xam ne moom la tànn ngir daje ak suñu borom dana wecci bisub mbégte walif bisub naqar kon moom laajuñu ay ranqooñ laajuñu ak yaafuus waaye fit ngor fulla jom ak fayda lii la mos di wax xanaa di jéem a roy jikkoom yu neex ya jikko yi nag mooy alxuraan li sayyidatuna Aïcha waxoon bi ko yonent bi waxee bi ñu waxee ne ko la mooy jikko yonent bi daf ne xuluquhul quraan sëriñ May Amar ay jikkoom mooy alxuraan kon nag loolu mooy sababu ñu teew roy ci moom waxtaane ay mbiram roy ko
xool jikkoom ya roy ko ndax nu mën koo jariñoo bun melul ne moom itam danañ am loo xam ne danañu doy sëkk ci sunu kanam ak sunu ginnaaw sunu ndeyjoor ak sunu càmmoñ. bis bi di bis boo xamante ni nii di bis boo xamante ni bis bi nga xamante ni mooy suñu bis la ñuy wax sax mooy suñu bis bi nga xamante ni moo gën a rëy ci ñun mooy bisu sëriñ May Amar bi sëriñ bi daan ko taxawal bi nga xamante ni diirub yaakaar naa ni fanweeri at mu doog fee bàyyeekoo moom sëriñ Maam Gumba taxawal na ko fanweeri at yoo xamante ni taxawin wi rafet na woote bi rafet na mat na tubaarkàlla macha allah xanaa dañ koy ñaanal moom sëriñ Maam Gumba fa mu nekk mu daje fa ak waajuram wa sëriñ May Amar waaye ci ak dundam taxawu na ko taxawin woo xamante ni wax dëgg yàlla rafetlu nañu ko rafetaay boo xamante ni waxuma la nun dong waaye maanaam dama àdduna bi yëpp dañoo maase rafetlu ko mu ko daan woote fee ca Mbàkke nag di bis boo nga xamante ni bu mbasaan a ñëw waa Mbàkke gépp daan takku ñëpp daan wëlbatiku seen xel ak seen xol ak seen xalaat yëpp def ko ci bisub sëriñ May Amar tam jaroon ko nag ndax sëriñ May dafa doonoon koo xamante ni dafa nekkoon Mbàkke waaye nekkaloon fa waa àdduna bi yëpp du ma ne waa Mbàkke doom waaye waa àdduna bi yëpp la fa nekkaloon ndax sëriñ May mën naa ne àdduna bi foo taxaw ni sëriñ May bu ko xamut itam sa baay xam na ko wala sa maam xam na ko ku mu defal na sa baay wala mu defal sa maam kon àdduna mën naa ne àdduna bi yëpp xam na ko àdduna bi yëpp fu nekk la waaye daan jógee daan ñëw di ko fekk si mu la daan fajal sa aajo nit musta ñëw ci moom itam faj lu fi ay aajo ca fayu ko maanaam fu nit ma saana ñëw fajal ko ay aajo ku mel noonu nag doonoon taalibeb Serigne Touba bu ko gëmoon te dëggu woon doonoon seexub Serigne Touba bu ko gëmoon te dëggu woon bu mu wanee ginnaaw doomam di xalifaam di Serigne Maam Gumba yëkkatil ko bis bu mel nii bu ko defee war na koo def bu ko defee war na koo def te it Serigne May yelloo na ko ca jagoo na ko itam ni ko ñëpp jagoo te sax damay wax ni maanaam moom ni mu ko jagoo sax est-ce que am na ñu ko jagoo ndax ab liggéeyam pas-pasam bëggam Serigne Touba ak dimbaleem ci doomi aadama yi ñu ñaanal Serigne Maam Gumba mi nga xamante ni moo ko fi taxaw woon wuutu woon ko fi te fekkee ko suñu borom yàlla dooli ko yërmande jégal ko dajale ko waajuram bu baax wa waaye ñuy ñaanal itam suñu waajur yi nga xamante ni moo fi nekk di Serigne Mama te wéyal ko diggante Touba ak Mbacke ku te xam na ni benn la kër sëñ May dafa nekk këram jee ca Mbacke am kër fii ci Touba yàlla dogal sëñ Mama féete woon fii ci Touba ci ndigalul waajuram wa Serigne May Amar sëñ Maam Gumba féete woon Mbacke nekkoon fa daan foo woote bi suuf sëñ May Amar bi mu fi jógee Serigne Mama wuutu ko nekk fii ci Touba ñëw woote ko si ko fii ci Touba yaakaar naa ne Touba ak Mbacke benn doomu la kon dañuy def lu ñuy def lenn lu dul takk suñuy bagage ak suñuy kaak yëpp ñëw fekk si ko ànd noog moom ànd ak bis bi ci ni nga xamante ni noonu la ko Serigne Maam Gumba daan yëkkatee ndax gisuñu ci leen loo xamante ni itam wàññeeku na ci bu fi Serigne Maam Gumba jógee ak léegi Serigne Mama taxawu na bis bi bu baax a baax a baax teg na ko ci fa nga xamante ni fa la ko Serigne Maam Gumba tegoon te it dara manqué wut li nga xamante ni loolu def Serigne Maam Gumba daan def dara manqué wu fi dara xëjumu fi lépp baax na lépp tubaarkàlla macha allah dañuy sant moom sëñ Maama moom di ko ñaanal suñu borom yàlla dooli ko wér ak kàttan ak tal ba mu àggalee yéeneem ci kër Serigne May Amar waaye sant nañ ko bu baax gërëm nañ ko di sant mboolem waa kër Serigne May Amar yëpp nag ñëpp a taxaw ci bis bi mboolem sët yi doom yi góor yi jigéen yi taalibe yi yëpp sant nañ leen gërëm nañ leen bu baax a baax a baax xëy na jamono ji xat na te itam am na ñeneen ñoo xamante ne xëy na du ngeen fa dem waaye konoon danañu gën a guddal waaye nag noo ngi doolee santaat bu baax a baax di ñaan suñu borom yàlla mboolem ñi fi ñëw ñëpp nag tànki dikk yi ak dem yëpp yàlla ko suñu borom yàlla pul def ko aw yiw suñu borom yàlla fay leen aw yiw moom ma ñu ñaanal suñu borom yàlla jotale ko ci ñaan nga moom njabootam nga fa nekkal nun ñi koy ñaanal suñu borom yàlla yàggal na fi ñu yàgg koo ñaanal te yàgg a topp ci ginnaaw sëñ Maama wasalaamaaleykum wa rahmatullah di sant Cheikhul Khadim bu baax a baax a baax a baax a baax bis bi nag moom li ma ciy wax bariwul ndax jëmb la woon joo xamante ni jaamukat yàlla bu mag nekkoon koo xam ne nii daana dimbalee bëgg ak njabootam bëgg ay dëkkandoom fonk leen ñëpp maanaam ameel ko yiw moom it mu ameel ñëpp aw yiw mu nekkoon jëmb joo xamante ne nii làq na ngërëmul Cheikhul Khadim làq na ngërëmul Serigne Cheikh Gaynde Fatma làq na ngërëmul Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Serigne Mbacké Soxna Lo kon nag su ngeen ma ci laajee lu neex a waxtaane ne waaye lu naqare it waxtaane lay doon ndax xamuma lépp waaye nag am nañ ci mbégte
mu nekkoon jëmm joo xam ne nii docteurul islam la woon ku masaan jàq mbaa nga jaaxle amul guddi amul bëccëg amul suba amul ngoon kenn ku nekk sa xel ci moom rek lay dem te it sunu borom mayoon na ko ci te baaxee na ko ci maanaam ci gàttal daal lii laa ci amoon ci lu ma ciy sànni ci ay kàddu koo gis nag mbooloo mi ak li muy bari bari ñëpp kenn ku nekk am na loo jëflante woon ak moom loo xam ne nii sa diggante moom rek la woon ak yàlla koo gis rek bor lay fay si ci moom kon nit mboolem ku fi teew ñoo ngi ñaan sunu borom mu faj sa aajo saa yi dañu baatin. ànd koog mbooloo mi nga xamee ne ñoom boobaak léegi ay at yi at maa ngi ko ànd ak ñoom ñuy liggéeyal sëriñ bi di ko fàttaliku ci bis bi kon ñoo ngi ñaan yàlla na yàlla nangul sunuy ñaan te lépp loo xam ne ñaanal nañ ko yàlla na ko ci ko yàlla jotal waaw. waaw boobaak léegi it nañ ko daan defee rek subaak léegi kilifa yi noppaluñ ñoom it am nañ yëg-yëg lool ci bis bi waaye tamit di ko ànd ak sama mbokki taalibe yi nga xamee ne ñoom ñëpp ba ma dalee ànd ak ñoom di màggal gi ba mu sosoo ba léegi rek am na ñoo xam ne sax ay tuut tànk lañ woon waaye léegi dem nañ ba fi mu toll nii ñu bëree bëri léegi ñoom ñoo yor màggal gi loolu man dama ciy sant yàlla bu baax a baax ndax lu ëpp ci mbooloo mi léegi ay kilifa lañ léegi ay borom kër lañ léegi daanaka man moom noppalu naa ñooy wëlbatiku léegi di màggal gi muy waa daara Saadatu Tulaab ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen ñaanal suñ borom yokk leen fan wu gudd ànd ak wér gi yaram. di balu àqu ñëpp di wax ci bis bi rek muy bisu fàttaliku sëriñ May Amar sëriñ May Amar nag nekkoon góor yàlla te dañuy sukkandiku rek ca la xaddis ba waxoon ne ida maatat nu aadama inqataa amaluhu illa min salaasin sadaqatun jaariya aw ilmun yuntafau bihi aw waladun saalix yad'u lahu al xayr mu ne doomu aadama bu génnee àdduna ñett yi rek maanaam moo ko mën a jariñ muy lim defoon ci àdduna muy lu baax moo xam muy saraxe gasub teen wala bindub téere wala def loo xam ne daal nit ñi dañ ko fàttaliku wala mu gorele ab jaam wala boog muy nekk loo xam ne bàyyi na fa ay njaboot goo xam ne des na ko fàttaliku kon nag maanaam li koy jariñ moom yaakaar naa ne moom tase na boo koy xool tase na ci moom lépp te muy bàyyi na fi ak njaboot goo xam ne ci diine la ñuy dox njaboot goo xam ne dañ koy fàttaliku te buñ koy fàttalikoot dañ koy teg ci diine rek kon nag xam naa daal loolu lañ ci doon sànni te muy sëñ May Amar daal góor yàlla la woon gu fonk diine gu fonk xam-xam gu fonk mbokk gu baax lool gu tabe lool lépp loo xam ne daal alxuraan mi ngi ko doon tagge yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ban laajee Fatima ne ko jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lan la mu ne xulquhu alxuraan kon nag li ñu xam maanaam ci sëriñ May Amar mooy jikkoom alxuraan la woon te alxuraan moom ku ko jikkowoo yaakaar naa lépp lu ñu xool ci lu baax rek nekk na si yow. musilminaati wala layno wa nafa wala ñaar rek la dundal ak mbokk ak màggal koo xam ne yàlla da koo warmaal ndax sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen bëggee seen wërsëg dolliku dundal leen seenu mbokk bu ngeen bëggee seenu fan guddit jokk leen seenu mbokk yàlla waxaat ci alxuraan ne wa man ya'zim xurmaatillaahi fa huwa xayrun lahu képp koo xam ne màggal nga lu yàlla warmaal ab yool ñeel na la fa sa borom fa huwa xayrun lahu inda rabbihi sëriñ May di koo xam ku yayoo màggal la ku yayoo wooteel la di profité rek ci occasion bi di fàttali ci jikkoom yu sell yooyu moom sëriñ May Amar ba képp ku ko dégg man cee roye nekkoon na nit ku lawet nekkoon nit koo xam ne am muñkat la nekkoon nit koo xam ne ku tabe la nekkoon koo xam ne ndimbal njaboot la woon maanaam ñëpp la njaboote woon moom alaaji sëriñ May Amar
te yooyu ma lim rek yaakaar naa ci kum daje rek mën nañoo teg loxo ci alxuraan waat ne nit ku baax nga ndax nit ku lewet woon ba ñëpp xajoo ñoo ko ñeme woon nit ku tabe la woon ba ku jàqaan wala nga am yitte rek sa xel moom lay daj nit ku amoon ijaaba la ci wàllu ñaan sama borom defaloon ko ba lu waaye jaaxle woon rek ci lu jëm ci loolu sa xel moom rek lay daj waaye boo ñëwee incha allahu taala da ngay sant rek kooku la ñuy wooteel bis bii di ci am mbégte kontaante bu baax di ci ñaanal xalifa bi alaaji sëriñ Mama Amar sama borom gën ko yàgg woote bis bii di sant bu baax nag ñii nga xam ne ñoom laa bokkal nekk fii ñuy samay rakk ñi ma bokkal sëriñ Caat sëriñ Xaadim sëriñ Jiili ak sëriñ May soxna Màggat ak ñoom ñëpp Nogay ak Maam Gay ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant sëriñ Caat gi ñoo nekk fii ñoom ñëpp àndandoo nañ takkatoo nekk benn topp sunu ginnaaw ñu ngi fi dundal bis sëriñ May Amar bii lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci rek bis bi sama borom nangu ko jotal ko ci yool bu ak njabootam gëm fa nekk julli ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. bis bii sëñ Cheikh laaj nga laaj bu am solo tey bis boo xamante ni dañ ko sos ngir di fàttaliku jëmm ju tedd jëmm ju baax joo xamante ni jëmm joo xamante ni lislaam rek moo ko ñoroon muy alxaaji sëriñ May Amar alxaaji sëriñ May Amar nag ku ko xam-xam ni turam dëgg mooy Cheikhul Khadim ndax sëriñ Touba lañ ko duppe waajuróom mu góor moom ci waxam moo nettali ni waajuróom mu góor Cheikh Ibrahima Dior Amar moo ko yóbbu ci sëriñ Touba daal ne ko sëriñ mi yow laa ko duppe nee na mu woolu ku ñuy wax Baye Abdou Gaye mu ñëw mu boole kook moom mu jàngu alxuraan ba mokkal ko kooku la ñuy waxtaanee muy alxaaji sëriñ May Amar mooy jëmm ji nga xamante ni moom moo sabab bis bi nga xam ne dafa am ngërëmul way juróom Cheikh Ibra Dior mi àndoon ak sëriñ Touba am ngërëmul sëriñ Touba ci boppam ndax njaareem newoon na fa di liggéeyal sëriñ Touba wax na ni sama baay Cheikh Ibra Fall moomu njëkk a fekk ca tool yi sëriñ Touba yi may liggéey mu daal di may yanu daw ak man ñeenti xibla yëpp wàcc ni ma ni ma yow gën a xam ki ngay liggéeyal ma jox njëkk laa jox addee sëñ Bamba nee na yëkkati ñetti dërëmi ngóor du jox ko kon ku mel noonu yàlla na ñu fàttaliku ko nekkoon tamit nit koo xam ne nitu njariñ la woon ginnaaw ba mu bindee ab kaamil ba sëñ Touba boole Baye Abdou Gaye mu jàng am njàngam ba mu noppi dafa bind ab kaamil jébbal ko baayam bu ñuy wax sëriñ Beyti Ndongo Joor sëriñ Beyti Ndongo Joor nekkoon góor yàlla kaamil moom daal di koy xamal ni yonent bi kaamil bi sama am bu ñuy wax antamanaam ca barzaq moo ci gën a bëgg xamal ko ni tam ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma digal ma teral la moo ko ñuy wax Ibra Sugu kon fàttaliku ko di ko ñaanal moom mooy sababu bis bi suñuy waajur sosoon ko muy sëñ Maam Gumba Amar mi nga xam ne moo njëkk a wuutu sëriñ May Amar ñi ngi ñaan sama borom dolli ko yërmande di jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Mama Amar wuutu ko di doxal liggéey bi doxin wu am solo muy liggéey bu am solo bi yi mu taxawal nga xam ne tey bi ñu xëyee def nañ fi njàngum alxuraan ñaanal ci alxaaji sëriñ May Amar ak mboolem jullit ñëpp kon loola rek day mbiru am solo ndax dañu isi du'a yanfa'u mayitan fil qubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur ñaan day jariñ jullit bi nga xamante ni moom moo nekk dund day jariñ nit ki nekk ci biir bàmmeel kon ñi ngi ñaan liñ fi ñaan ñëpp sama borom jotale ko ci sëñ Cheikh ñu ngi ñaanal tamit sunu waajur sëriñ Abdou Amar moom it ku fonkoon bis bi la ku fonkoon xasida yi la daan ci jàng alxuraan ak yu mel noonu kooku ñu koy fàttaliku di ko dollee ñaanal sëñ Cheikh daal alaaji sëñ May Amar moom waxtaane ko mooy waxtaane diine waxtaane ko mooy waxtaane mbaax waxtaane ko mooy waxtaane lislaam ndax ay maamam ci loolu rek lañ leen xamoon ndax sëñ Tuubaa waxoon na leen ni dama fekkoon ñëpp ci ay caaxaan ma leen di jubbanti ba dugal leen ci dëgg ni yéen nag damaa fekkoon seen maam yi ci dëgg ma ànd ak ñoom ci dëgg loolu la leen wax ñu leen fajtahidu li annani wajatanaata fi lfudul walakinnani uhawiluhum xata adohlu fi lxaq walakinna wajadtu abaukum fi lxaq wa kuntum maahum fi lxaq sëñ May Amar nag nekkoon njariñ ci mboolem jullit ji tamit daan saafara mboolem xaajo yi xam ne tey boo doon def ay témoignage ci taalibe yi ba nga def dara danañ gis ni sëñ May Amar moom njariñ la woon kon nag kooku di ko fàttali di ko ñaanal lu am solo la suñu Cheikh ñu ngi leen sant bu baax ci taxawaay bii nga xam ne taxaw na fajun bi xayri amali biya wasafi xadami wa najini min malali wasi jamii xali wa tahiran nakal kali
وسيرا نساء قصور وسيرا نساء قدور وسيرا يمضي مع سواد الأسمين عن اسرف البدع حتى أرى متبعا